Hello guys, ladies and gentlemen, welcome to your channel English in Wolof TV. moo xam ci Facebook ngay ñu seetaanee wala YouTube mi ngi leen di nuyu leen jaajëfal di leen wax tamit ngeen abonné page bi bu baax a baax ñëwaat ak yéen tey ci challenge numéro 3 defoon nañ 0 ak 1 2 ñëw ci challenge numéro 3 bi. challenge numéro 3 bi nag expression yu am solo lañ ñëw tey expression bi ci njëkk moom mooy I can't take it anymore. I can't take it anymore. mënatuma wala mënatuma ko voilà I can't take it anymore mënatuma. expression ñaareel bi moom mooy let me see. let me see. wan ma xool. wan ma xool. expression ñetteel bi moom mooy I am late. I am late wala I am running late. I am running late mooy dama tardé. donc ces amis li leen indiloon tey ci challenge bii nii di leen wax ngeen abonné partage vidéo yi pour que vos amis aussi bénéficier wu ci expression ak anglais yii nii ak aussi mooy am solo yii nii da ngeen jëf.